mbokk yi dama bëgg ñuy déglu alquran di ko méditer jamono ji ñu toll ku nekk mën na góorgóorlu avancé tuuti ci diine nax yi arrêté nax yi jeex naxaate yi jeex business bi jeex mooy dellul ci alquran yow ci sa bopp demal moo xam français moo xam arabe noo ko kii wala nga yóbbu ñu firil la demal ci surat al anbiya mooy saar yonent yi allahu akbar muy saar numéro 21 nga dem ci verset 29 yàlla nga koy wax gis nga saar boobu rek début bi rek c'est révélateur yàlla mu ngi ko tàmbalee demal ci début bi rek nga xool mu ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun ma ya'tihim min zikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uuhu wa hum yal'abun laahiyatan qulubuhum demal nga xool début bi rek c'est révélateur lu ci yàlla di wax yaa koy xoolal sa bopp nga dem ci verset 29 yàlla nga koy wax yàlla mu ne malaaka yi ku ci ne woon moom yàlla la yàlla alak la ku ne woon ci malaaka yi ni moom yàlla la jibril bu noon tey moom yàlla la yàlla alak ko yóbbu ko jahannam ku ci nekk kon tey ay nit di taxaw di wax yooyu ci Sénégal nit ñi noppi ne mut ndax lan mooy intérêt ndax lan mooy que ni ay calcul yawmal qiyaama ku ci nekk ci kanam borom bi subhanahu wa taala di nga layoo ci loolu complice yëpp dinañ ci layoo ñoo xam ne dégg nañ gis nañ noppi ci te mënoon wax waxuñu télé yi moom waxatuma ñu di ko publicité rajo yi waxatuma ak ñoo xamante ñu ngi ci ginnaaw am yeneen mbir yoo xam moom moo leen ci loolu complice yëpp dinañ ci layoo ñoo xam ne dégg nañ gis nañ noppi ci te mënoon wax waxuñu télé yi moom waxatuma ñu di ko publicité rajo yi waxatuma ak ñoo xamante ñu ngi ci ginnaaw am yeneen mbir yoo xam moom moo leen subhanallah moom moo leen ci intéressé dellul ci alquran suratul anbiya surat al anbiya mooy yonent yi yaa koy ubbil sa bopp alquran la nekkul lu ñu fent yàlla mooy wax ca suratul anbiya mi numéro 21 nga dem ci numéro aaya bi 29 yàlla ngi di wax mu ne wa man yaqul minhum inni ilahum min dunihi fa dhalika najzihi jahannam kadhalika najzi zalimin malaaka yi ku ci ne woon yàlla la yàlla alak la yóbbu la safara direct jahannam tey Sénégal subhanallah ñun ñëpp a ko gis ku wax ak ku waxul la rek ñun ñëpp a ko dégg ku wax ak ku waxul la rek waaye mën nañ nax nit ñi nekk complice waaye yàlla kenn mënu ko nax soit ñu nekk jullit dëgg-dëgg jullit wala boog ñu nekk yéefar wala naafeq ñaan ñooñu yàlla di boole dem safara wala boog ñu nekk jullit assumé yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna yàlla ñu yàlla yërëm dugal ñu aljanna allahumma amin ya rab mbokk yi ba léegi ci alquran borom bi subhanahu wa taala di wax ak ñun ki bëgg aljanna na déglu méditer insha allah yàlla ngi ciy wax yoo xamante ne lu am solo surat araf dama ci surat al araf muy surat numéro 7 nga tàmmali ci verset mu ngoog verset 191 mën nga dem ba daanaka dernière page bi mën nga xool ci début dernière page mais tàmmali verset 191 yàlla di ci wax mooy ñoo xam ne ñi ngeen di subhanallah ñi ngeen di woo di bàyyi yàlla ñooñu ay nit lañ ni yéen subhanallah naka ngeen mën a bàyyee yàlla mbind asamaan ak suuf mais di ñaan keneen di sujootal keneen subhanallah di wakkiilu ci keneen di yaakaar keneen te yàlla nekk fi bind la ba nga nekkul dara nga nekk lu tuut nekk sa biiru yaay yàlla géré la fa nga génn nekk liir dem ba màgg di subhanallah jaar ci ay étape di dem toilette di kii jékki-jékki naan diw kooku noonu di ko teg ci place yàlla di bokkaale yàlla te ku dee ci bokkaale lépp loo mës a def ci lu baax zéro perte nga ko sa julli yeeg sa koor yeeg sa lépp bi maanaa yow li la dese mooy dee rek dem safara yàlla nañ ci yàlla musal te nag boo duggee safara am na ñuy dugg safara génn ndax raxas nañ leen mais ku dee ci bokkaale doo mës a génn safara fa ngay sax ba faw déglul demal nga xool suratu araf laa wax nga tàmbali ko verset 191 damay jàng rek après nga xool tafsir wala ñu firil la ko yàlla ngi wax ba'da shaytan rajim ayushrikuuna ma la yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun wala yastati'uuna lahum nasran wala anfusahum yansuruun wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'uukum sawaa'un alaykum ad'awtumuuhum am antum saamituun
inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum ñi ngeen di woode di leen yaakaar di leen teg place yàlla ay nit lañ ni yéen lépp lu nit di def dañ koy def subhanallah inna alladina tad'uuna min dunillah inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin woo leen ngeen xool ndax dinañ intervenir ñaata ñoo nekk ci ay prison ñaata ñoom ñoo mu ngoog ñoom ñoo dee mais woo leen ñooñu noonu ngeen yaakaar ndax dinañ intervenir kan moo lay gunge kenn du gunge kenn ci biir bàmmeel nañ la gunge inna alladina tad'uuna min dunillahi ibadun amsalukum ubbi leen seen bët ay nit lañ ni yéen fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum a'yunun yubsiruuna biha am lahum aadhanun yasma'uuna biha qul id'uu shuraka'akum thumma kiiduuni falaa tunziruun ne nag inna waliyya Allah ndeysaan yàlla rek inna waliyya Allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin yal na yàlla yërëm ñu dégg lu ñu diine nañu àtt avant bugal di wàcc Sénégal avant yàlla di alal Sénégal di ñu alal yàlla nañu yàlla yërëm allahumma amin